ku bàyyi ñu donn sa maam boo léegi nga rus waaw boo léegi nga rus waaw boo léegi nga rus li ci nekk nag xër yi xam nañu ko tabarkalla wóllëre yaa ngi fi way juri diine yaa ngi fi waaye itam daayira baa ngi fi daayiratul mustarshidin wal mustarshidat waaw seen daara la yéen a ko moom kenn fekku leen ci seen daara la yéen a ko moom kenn fekku leen ci waaw mu mel ni kon nag gën a taxaw gën a góorgóorlu loolu rek moo ci nekk nun duñu leen yërëm xam nañ ni sonn ngeen waaye duñ leen yërëm waaw lu ngeen daj seen maam daj na ko lu ngeen daj seen maam daj na ko te jàmbaar piir la woon waaw lu ngeen daj rek seen maam daj na ko te jàmbaar piir la woon tabarkalla loolu la yàlla dogaloon ci moom li ma doon wax moom la mag ñi dëggal ci ñëwu Serigne Cheikh bi moo di wax ci nañ ko ñeme dafa am loo xam ni kenn mënu ko gis nga wax ak Serigne Cheikh ak Serigne Mansour wax ak Serigne Babacar mu dégg la ak Serigne Hadj Malick wax ak Serigne Abdou ak Serigne Mbaye ak Serigne Maodo wax ak xadara bi ci jamono yii ñu toll ñu dégg la yow rek yaa ko mën boo ko deful kenn du ko def si wax jot na teel ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa ak jotaay bi di suñu mag di suñu soppe di xarit di sëriñ Moustapha Sy di ñaan yàlla dolli ko te yàlla tamit dooleel ko ba yéene ji mu am bëgg faa yeggale diine ji yàlla na ko ci yàlla jàppale ndax moom nag exemple bu mag la joxe ci doomu soxna yi nit la koo xam ne doo ko dégg mukk ci loo ko warta dégg waaye nit la koo xam ne tamit